que victoire rek lañ mënoon am tey parce que boo xoolee poule bi ni mu composé woo Cité Lamine dafa ñëw assurer les 6 points. Ocass waroon ñëw tey mën a relancer wu pour mën a gagner mais ñuy féliciter suñuy joueurs yëpp di féliciter dirigeants yi parce que bi ñuy ñëw li ñu leen ñaax mooy que match bi tey final la mais yoonu ndam démérité wut mais ça a été un match très plaisant ñaari équipe yëpp wane lépp c'est li ci gën a neex rek ci département bi lay yem kon li ñuy def mooy sant yàlla donc ndam li neex na mais li ci suñu kanam moom la ñuy waaj mais vraiment boo xoolee it pression moo ñu jàppoon ci match bi parce que booy yi coûte que coûte xam naa ñaax bi ak yu mel noonu moo taxoon ñu bëggoon wut but bi premier mi-temps mais nag ça a été très difficile parce que yoonu ndam dafa ñëw tactiquement contrecarré ñu ci suñuy plan yëpp mais Dieu merci bon vraiment mooy xam ni match bi 2-0 taxul woon mu jeex mais finalement ñu am ko ci dernière minute yi kon dañuy wax rek lu dul sant yàlla li si des nag mooy ñu gën a góorgóorlu gën a ñaax di demander aussi encore soutien wu Mbàkke yëpp moom ngeen doon joué tey comme ni ma ko waxee léegi coach a Safa l'homme de Rufisque avant tout nag victoire moom ñu koy dalal suñu supporter ak grand Cheikh daanaka gars yi wax dëgg yàlla dañoo def premier match boo xam ne daanaka dafa metti trop daanaka foofu laay commencé. voilà je vais pas jëlee boo xam ne defet daanaka naa match bi donc moo ñu dugalaat ci tournoi bi. voilà maa ngi remercier aussi équipe bi nga xam ne mooy équipe digitale ONCAV TV bi nga xam ne ñoo ngi ànd